Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci waxtaan yi ci anglais ci diggante Sarah ak Ali ñuy waxee wala di wax ci nit boo ko bëgg a présenter benn liggéey wala jëm ko laaj ndax intéressé na ko wala déet ñi bàyyi ci xel bu baax. Ok, hi Ali, I heard you're looking for a job. What kind of work are you interested in? Ali naka mu yow dégg naa yaa ngi wut liggéey dégg naa da ngay wut liggéey de yow ban saaru liggéey moo la gënal moom moo la yitteel bu ñu ne looking for mooy wut xool lu fee ci kaw nag yenn baat yi fa lañ koy tekk ci wolof interested mooy yitteel mooy li nga xam ne moo la tax a jóg. Yes, I'm actually looking for something as cleaner. Do you know of any opportunities? Yes, waaw man kay ci jamono bi buñ ne actually mooy nii actuellement a cleaner buñ ko waxee nag mooy fompkat léegi moom am looking for something as a cleaner maa ngi xool lu ma def comme kuy fobere. Do you know of any opportunities ndax moo benn occasion pour mën a amee liggéey? Yes, I do. The new office building downtown is looking for cleaners. They offer flexible hours which might suit you. Waaw def naa ko kay mooy am naa occasion boobu new office building downtown town bi comme nga ne maison bi nga xam ne moo nekk ci central bi wala ci ville bi ñoom ñoo ngi wóot ñu leen fobeereel the cleaners léegi day offer flexible hours ñoom ay waxtu yoo xamante ni yu jàppandi ñoom la ñuy joxe pour nga mën a liggéey ak ñoom muy ci xëy gi wala ci ngoon bi which might suit you mooy loo xam ne mën na jàppandi si yow ba léegi bu ñu ne flexible hours mooy waxtu yu jàppandi yoo xam ne da nga am liberté def lu bari ok bu ñu ne suit you mooy loo xam ne ànd nag sa bëgg-bëgg loo xam ne jàppandi na ci yow ok that will suit you wala that may suit you wala might muy past may bi mooy loolu dina jàppandi si yow. That sounds great. Do you have any details on how I can apply? That sounds great. Waaw loolu moom rafet na di loolu am na solo de. Do you know wala do you have any details on how I can apply ndax amoo benn détail benn mbir benn loo may dimbale waxal ma ko nga xam ne dinaa mën a bokk. Ok, details mooy yaatal can apply mooy mën a bokk ci mbir moomu. Sure, they've posted the job listing. I can help you submit your application if you like. Sure, they have posted the job listing ñoom de poste nañ sax liste bi nga xamante ni maanaam ku bëgg a liggéey ni ngay def fi ngay jaaree te man sax I can help you submit your application if you like mën naa la dimbali di nga def sa application boo bëggee submit mooy nga def ba léegi boo bëggee sa applicatif bi mën naa la dimbali nga def ko. That will be nice, Sarah. I can't help myself with online applications. That will be nice, Sarah. I can't help myself with online applications. Loolu moom dina rafet di Sarah. Loolu moom dina baax ci man de. Man mënuma def application online yi nii. Bu dee bind yóbbu mën naa ko waaye bu dee ci poste la nii. Non mënuma ko. I can't help myself mooy mënuma dimbale sama bopp ci loolu. No problem, Ali. I will walk you through the application process. No problem, Ali. I will walk you through the application process. Ali, loolu amul benn problème. I will walk you through mooy dinaa la dimbale nga def dinaa la dimbale nga jàll nangam. I will walk you through, ok dinaa la dimbale nga def nag sa application bi process mooy ci étape bi nga war a jaar ba mu mat. No problem, don't be worried about it wala don't worry. Thank you so much, Sarah. I'm really hopeful about this opportunity. Thank you so much, Sarah. I'm really hopeful about these opportunities. Jaajëf waay Sarah. Kii man de sama yaakaar am naa yaakaar gu mag. Hope mooy njorto mooy bëgg xemem. Hopefully nag mooy ku mag koo xam ne gu mat lay nekk. You're welcome, Ali. I'm sure you'll make a great job. Good luck. You're welcome, Ali. I'm sure you'll make a great job about it.
good luck. wóor na ma ne I'm sure di nga def liggéey bu rëy. Thank you so much Sarah. mu ne ko you're welcome Ali. I'm sure you will make a great job. wóor na ma wala leer na ma di nga def liggéey bu mag. kon great job mooy liggéey bu mag wala liggéey bu rafet. good luck mooy ci tàggatoo. exemple good luck ci li nga jëm yàlla nga ci am li ci gën. good luck. ok léegi bu ñu demee wala bu ñu delluwaate ci ginnaaw yenn phrase yi nga xam ne moom la ñu war a gën a mën a jëfandikoo ñu xool ko bi ñu commencé si bi jiitu woon comme I heard mooy dégg naa. I heard that dégg naa loolu de. I heard you're looking for a job. man de dégg naa ne yow yaa ngi wut liggéey. gis nga I heard that. léegi what kind of job wala what kind of work boo ci waxtim baax na. what kind of job are you interested in wala what kind of work are you interested in ban saaru liggéey moom nga bëgg moom moo la yitteel. ok nga bàyyi xel bu baax what kind of job wala what kind of work. job ak work benn lañu. léegi do you have any wala do you know any ndax am nga wala xam nga benn ci. opportunity mooy occasion. opportunities mooy ay occasion yoo xam ne yu bari lañu. am nañu tim benn baat ci biir muy actually mooy léegi actuellement ci jamono bi may wax ak yow. ba léegi gis nañu flexible hours ñu ngi ko doon leeral ci biir wala ñu ngi ko doon ñëw flexible hours mooy waxtu yi nga xamante ni maanaam ci waxtu yi nga mën a defee li nga bëgg a def. nekkul ne boo ko deful ci waxtu bi doo am liggéey wala liggéey bi benn waxtu rek la ñuy fixé bu dee yow doo ci am temps doo ko mën a def déedéet dañu lay jox laaj la ban waxtu ngay mën a liggéey. loolu mooy day offer mooy joxe boo xamante ni bu doon ci offer comme someone offers you a gift mooy benn waay bu la jox cadeau donc li ñu lay jox xaaruñ ci benn loo ñu ci fay loolu mooy offer. léegi offer you flexible hours mooy dimbali la jox la rek waxtu yoo xamante ni mën nga ci liggéey te doo ci am benn problème. ok details tim gis nañ ko ci biir mooy détail ay leeral yoo xamante ni yu gën a yaatu lay nekk ci biir. which might suit you mooy bi nga xam ne wala boo xam ne dina mën a dëppoo ak yow. which might suit you gis nañ tim ba léegi submit buñ ko waxee mooy def. bu ñu doon submit your will to Almighty Allah mooy nga def sa yaakaar sa njortu yëpp na nga def comme a muslim as a muslim we submit our will to Almighty God. en tant que ay jullit ñun dañoo def suñu yaakaar suñu gëm-gëm lu ñu yàlla wax rek gëm nañu ko te lu ñu bëgg tim ci moom lañ koy xaare. loolu mooy submit your will to your creator. submit your will to Almighty Allah. ok léegi nag I will help you submit your application mooy dinaa la dimbalee nga def sa application bi ni nga xamante ni moom nga ci bëgg a def yépp di nga ko mën a def quoi. ok yaakaar naa ne dina am solo bu fekkente ne liir nga ko bu baax déglu ko waaye jëm a xool tim yoon bi nga ko jaaralee nga jëm ko pratique noonu dina la dimbale. thank you so much. bye.